naka la ñuy defaree sondage ci WhatsApp. Sondage mooy comme question bii nii ma posé fii daal di bind Messi Ronaldo qui est le meilleur, gis ngeen mi ngi nii. voilà question bii nii ma posé fii daal di bind Messi et Ronaldo qui est le meilleur. Premièrement lan mooy sondage mooy comme boo ñëwee posé question ma nga daal di teg bind turu kii daan ne ñoom ñaar kan moo ci dàq, wala nga daan ne Messi, wala nga daal di tudd ñaari joueur daan ne kan moo ci dàq kañ moo ci dàq football daan ne Messi Ronaldo qui est le meilleur. nekkul ne ki nga xam ne si ne day ñëw pour répondre, day ñëw di cliquer ci barre de recherche di taper taj loolu day yàgg, mais day ñëw da lay defal ñaari tomb nga xam ne bu bës day ñëw rek cliquer comme ça nii yéen a gis cliquer naa. voilà da ngay ñëw rek nga cliquer fii ci WhatsApp. Sondage nag disponible na ci WhatsApp en ce moment. voilà da ngay ñëw nga rek nga cliquer. disponible na sur TikTok aussi, Instagram moom leeruma ak YouTube. da ngay ñëw nga cliquer rek voté nga. léegi gis ngeen am na 1, léegi Messi am na 1. léegi su ma ñëwee nag cliquer sur Ronaldo bi, Ronaldo bi am na 1. voilà noonu rek kenn ku ne benn nga ko mën a voté. bu fekkee da ngaa ñëw bëgg wax ne Messi ak Ronaldo ñoom ñaar ñëpp nga bëgg voté, da ngay ñëw nga cliquer Messi cliquer Ronaldo, waaye doo mën a cliquer waat muy nekk ñaar. kenn ku ne benn yoon rek nga ko mën a voté noonu. loolu mooy sondage nga ne moo gën a noppale da ngay ñëw di gars yi di ñëw di bind kii naan 1 kii naan 2 sondage. loolu nga defar sondage moo gën a noppale, ndax boo defarul sondage bindi day bari te mën naa jaxasoo. bu fekkee dañoo cliquer nag dañoo cliquer daal di voté ba pare nag, léegi ba nga xam ne gars yi voté nan, léegi pour nga gis ni voté nga xam kan ak kan la, da ngay ñëw nga bës fii ni ñu bind voir les photos. voilà léegi boo cliquer voir les photos, léegi gis ngeen vous actuellement nii man rek maa voté. voilà léegi nag naka ngay def ba defar sondage, deuxième fois naka ngay def ba defar sondage. léegi da ngay ñëw nga cliquer fii nii. voilà léegi boo cliquer fii nga ñëw partie bu bind sondage. voilà fii pour localisation, pour contact audio extra. voilà da ngay ñëw nga cliquer fii ñu bind sondage. léegi boo cliquer fii ñu bind sondage, léegi da lay proposer daan ne la pose une question. premièrement mu daan ne la poser une question, deuxièmement mu daan ne la ajouter. comme ça premièrement mu daan ne la nga poser sa question comme ni ma def li ma bind ci kaw Messi et Neymar qui est le meilleur. léegi boo poser sa question foofu noonu ajouter bi mën nga fay def Messi def ci suuf Neymar. bu la neex tamit première nga def ci ay options yu bëree ay nit ñu bëree bëri, mais boo bindee xaaral bu léegi sama commencé da ngeen comprendre. boo bindee fii bindaat affaire yi day gën a yokk di gën a dem nga xam ne mën nga ci def option bu bëree bëri. léegi ñun dañuy ñëw ñu bindaat Messi et Neymar qui est le meilleur pour wan leen expliquer. voilà Messi et Ronaldo je pense qui est le meilleur. voilà Messi et Ronaldo qui est le meilleur. léegi bu ñu bindee Messi et Ronaldo qui est le meilleur dañuy ñëw fi ñu def ajouter première option bi. léegi foofu noonu ñu ajouter fi Messi. voilà deuxième option bi ñu ajouter fi Ronaldo. voilà troisième option bi yaa xool ku la neex nga def ko ci. léegi ñu def qui est le meilleur buteur wala qui est le meilleur joueur, qui est le meilleur joueur qui est le meilleur joueur du monde. léegi Messi Ronaldo ñu def fi Maradona. voilà Maradona ñu def fi Pelé. après léegi def nañ fi Ronaldo Messi Ronaldo Maradona Pelé. léegi gis ngeen proposé nañu waat beneen option, mais option yi nag da ngay def rek ba nga xam si ne wax na la ne option fii la mën a yem. léegi pour nga dugal li nga xam si ne mooy sondage bi da ngay ñëw nga cliquer fii nii pour mu dugg sa groupe WhatsApp bi nga koy dugal. voilà léegi boo defee noonu rek gis ngeen sondage baa ngi nii actuellement nii sondage bi laa doon expliquer. instant yi sondage baa ngi nii dugg na qui est le meilleur joueur du monde, Messi Ronaldo Maradona Pelé. voilà léegi boo ñëwee nga cliquer fii mooy votel nga Messi, boo ñëwee bii mooy Ronaldo. noonu rek nga koy toppee. bu fekkee gars yi voté nañ ba pare nga bëgg a gis photo yi da ngay ñëw nga gis bés fii ñu bind voir les photos. voilà gars yi bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi te ngeen like vidéo bi aussi bu leen fàtte like vidéo bi am na si njëriñ lool. merci beaucoup. bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi. bul fàtte laal ci barre bu weex boobu ngeen gis s'abonner. voilà après boo ci cliquer nga cliquer ci barre boobu noonu mu la defal léegi boo ci cliquer nga bës toutes les notifications. merci.